bul fàtte bu sabone te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax li ne bëggoon a indil tey benn jëfikaay bu am solo boo xamante ni boo leen ko amee da ngeen ni mën a xam mboolem garab yi ci gën a siiw ba ca yu bëree bëri jëmmi jëfikaay bi moo nekk nii. boo xoolee même bu fekkee ay légumes sax nga bëgg a gëstu sax am na ci ay légumes sax am na ci ay plantes à feuilles ay fruits plantes yoo xam dañoo toxique baaxuñu ak ñax yu bon yi ak yenn garab maanaam ba fi mu toll nii bu fekkee nag dangaa bëgg am jëmmi par exemple bu fekkoon danga fekk ab photo boo bëgg photo ak garab goo xam si da nga koo fekk nii xamoo garab ba gan xeetu garab la mën ngaa ñëw ba ci garab gi nga di bës fii nii lu mel ne photo nii boo xoolee jëmmi application bi nag boo xoolee maanaam 6 ans nekk nañ ci di ci gëstu ba taxawal jëfikaay bi. bala ngaa fàttali nag yi ay conseil la yi mu def point d'interrogation tomb laaj ay conseil la yoo xam si pour maanaam boo bëggee photo bi mu leeral ko ba du am benn jafe-jafe. yii ni ci kaw bind IDS gratuite foofu dafa mel ne saaru xaalis rek boo partagé lu mel ne boo partagé WhatsApp danay may benn nga partagé Twitter ñu may la benn nga partagé Facebook ñu may la benn. te loolu ñu si jublu mooy boo ko amee dalay may nga mën a boo fekkee ab garab goo xam si ci yoon bi xamoo ko nga foto ko mu mën la ko indil résultat. fii ni mu bind vous santé chance foofu tamit danga fiy dugg bis bu set lii mu mel ne flèche nii foofu ngay bës bis bu set pour mu koy wër di ko wër ba keroog ngay am kii bi. léegi fi mu toll nii boo ñëwee ba ci fii nii par exemple jëmmi kii bi man gannaaw ab garab te nekkul fi ma ne li may def mooy gannaaw amoon naa benn photo garab bu ma enregistré woon ci Google te mu doon guy te mu ñu koy wax garabu guy damay dem ba sama photo yi rek daal di bës garabu guy yi léegi su ma ko bësee damay fexe ba mu leer nañ ñi daal nga xamante doo am benn jafe-jafe comme ni ñu ko joxe woon ci conseil yi ci suuf nga daal di def ok mooy flèche bii mu bind pour leen fàtte wala ngeen abonné ci chaîne bi partage wala vidéo yi flèche bii mu bind moom ngay bës soo ko bësee gis nga dangay xaar tuuti rek mu indi le résultat bi gis nga baobab africain jox la aussi no bi nga xamante ni moom mooy turam dëgg-dëgg ci no bu botanique ñu koy wax Adansonia nga xamante ni bi maanaam jëmmi garab gi dala ci indil ay leeral yu am solo indil la ci ay boo xoolee fi mu toll nii boo xoolee jëmmi maanaam fii mu bind nii lu mel ne édité fii nii bu la neexee mën ngaa changer résultat yi bu la neexee tamit mën ngaa soppi tur bi waaye moom li ci am solo mooy dafay indil ay résultats yu am solo defal la ci ay description ils peuvent atteindre entre 16 et 82 pieds dafa am solo daal dafa am solo trop gis ngeen ni mu la koy décrire ci suuf nga xamante ni da ngay fexe ba xam bu leer nañ ak yenn fait intéressant yi nga xamante ni moo nekk ci garab gi ba noppi boole si jox la type de plante bi durée de vie bi vivace maanaam moom dafa mën a yàgg ba noppi période bi nga xamante ni moom dafay ay fleur am dafay génn ñaari lu si ëpp hiver lay doon hivernage hauteur plante bi dala koy jox 4,5 24 mètres ak diamètre couronne bi diamètre fleur bi te ba noppi
couleuru fleur bi tamit da la koy joxaale te mooy blanc dafa weex. kon daal moom doppi da lay joxaale classe bi nga xam ci moom la garab bi bokk ak famille de garab famille bi nga njaboot bi nga xamante moom ci la bokk ak ordre bi famille bi yëpp da la koy joxaale. moo am solo lool daal am na solo lool te fi mu da lay joxaale maanaam nooy def ba garab gi di mën a sax nga ne kat lumière du soleil mënu ci ñàkk. résistance moins 1 degré sol ban suuf la ban xeetu suuf nga ko war a kii argile sol limona sable bari na am nañ solo lool waaw gannaaw bu fekkee daal maanaam vidéo bi amal na leen njariñ lool te ngeen gis ci seen bopp bu leen fàttewaale abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi bu baax a baax jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla fay. bul fàtte bés s'abonné te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis.